صلي يا ربنا وسالما هلما وللخلق رحمة وشفاء ليلة المولد التي كان للدين سرور بيومه وافتهاء وتوالت بصر الهواتف أنقاد ولد المصطفى وقى الهناء وتداهى إيوان كسرى ولولا آية منك ما تداهى البناء dafa waxoon ne baax na xarxaram bu mel ni jant baax na xarxaram moom yonent bi te dafa mel ni jant bi ci xarxaranu yonent bi la leere xarxaram boobu nag mag nu ñëwal ci guddi gu leer gi mooy guddi fukki ak ñaar ci weeru gàmmu guddi googu mooy gan mu ne laylatul mawlidi guddi juddu ba alla si juddu ba nga xam ne kaana nekk na mu li diine neel diine suróorun mbégte bi yow mi hii ca bëccëg ba was di haawun ak puugare wata waala toftaloona busral hawaatifi mbégtey way haatif ya mooy loo xam ne kaddu la guy wax te doo gis ki nga xam ne moo koy wax loolu mooy haatif looloo tax téléphone yu tuddee ko haatif ndax ki ngay waxante gisoo ak moom dégg nga mu ne leen doon wax mooy an naka lay mbir xat wali da juteef na al Mustafa kiñ tànn ki wa xaqa sax na alxanaawu mbégte ma nee na yonent sallallahu alayhi wa sallam kiñ tànn juddu na loolu lañ doon wax ci guddi googa ñu ne mbégte ma te sax na xaqu mooy lu sax loo tax yàlla ay turam bokk ci alxaqu ndax yàlla moom moo sax te lu sax rek ci sax ak yàlla gi nga saxee kon nag dara saxut lu mooy yàlla moo tax ñu tuddee ko alxaqu moo tax mu ne wa xaqa sax na alxanaawu mbégte ma nee na nag bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juddoo xam na ay yi ci ay bu suy ne ay mujisaat yu ci feeñ waaye bàyyi na duut ay mujisaat ay irhaas la irhaas ndax mujisa balaa mu koy doon mu nekk yonent comme moom yonent ko loolu ay fondement la yuy tegtale ne kii borom mbir mu màgg la bokk na ca irhaas yooya toj ak paleb Kisra ba ak dégg nga ñiis ak dex ak saawa ga dégg nga ak fay ak seen safara sa ñoom faris moo tax mu ne wata daaha mabbana iwaanu Kisra paleb Kisra ba walaw laa ayatun bu duutoon ak mandarga min ka tukkee ci yow maata daaha du mabb albinaaw tabax ga ndaxte tabax googa bàyyi nee na bi mu demee Xiraak dem na fa foofa tabax la goo xam ne gu tal la boo ne boo ko xoolee da nga xam ne mbir lii moom lu ko mabbaloo mbir mu màgg la moo tax ñu ne mabba na de fukki toj ak ñeent fukki pied ak ñeent daldi cay damma te lu jiitu loolu musuta fett sax dégg nga sàkk di toj moo tax mu ne bu duutoon ak mandarga bu bàyyee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam tabax googu du toj de nee na waqadaa mujj na kullu baytu naarin bépp néegu safara wa fii nekk na ca kurbatu njàqare min xumuudi haa ca giim ga wa balaawun ak dégg nga wa balaawun ak nattu de nattu ba mag moom moo ca nekk de ci giim xumóot moom mooy safara soo xam ne dafa gëmma dafa xal bi dafa dal nii rek gëmma waaye ci suuf ma ngi takk loolu ñuy wax xumóot su fekkoon ne dafa fay ba jeex takk arab xumóot la koy wax moo tax giim lañ koy firi du fay giim min xumóodi haa ca giim ga wa balaawun ak musiba dégg nga mu ne loolu waxoon na ko ca burda ba mu ne dafa dégg nga seen safara sa dafa fay ba nga yaakaar ne seen safara sa dafa fay seen dex ga ñiis ba nga yaakaar ne fi safara si nekkoon foofa la ndox mi nekkoon fi ndox mi nekkoon foofa la safara nekkoon moo tax mu ne waxu yoonun ay seewnde mooy bëti ndox lit fur si neel faris xaarat ñiis na fa xal kaanam moo tax dafa nekk li niiraanim neel seen safara sa it faawun ak fay biaa ca ndox ma ndax ndox mi moom moo fay safara si wala déedéet safara si fayu ndox fekk si wut ndox mi fekk si wut safara si waaye ñoom ñaar ñëpp ñoo bokk sirru bu leen fay moom mooy juddug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te dara waratu fee nekk lu ñuy màggal ak di ko jaamu lu mooy martaba bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu wax ko ca burda ba ka anna bin naari maa bil maayi min balalin husnan wa bil maayi maa bin naari min darami dégg nga mu ne parce que paleb Kisra ba nag bi mu tojee dégg nga Kisra dafa cee tiit lool mu bisaan da di ñëw mooy xaadil xudaati ci seen lakk lu ñuy wax mu bisaan mooy xaadil xudaati mën nañoo mooy xattee ki nga xam ne waaye xattee yëpp moo leen féetee kaw mën nañoo wax ne mooy procureur wala mooy am magistrat mu daldi gént ay fas ñoo xam ne dañoo cëmb romb dex ak Dijlata ay gëlëm ay fasu naari góor yooyu arab ña ngi leen di xommat
mu daal di ñëw daal di ko nettali Kisra. Kisra nag buuru Faris moo doon tudda Kisra maanaam ku fallu ci nguur gi rek moo tudda Kisra moom la ñuy tuddee Kisra fekkee mu ngi mel ni ci suñu jamono jooju ñu ne buur Siin wala ñu ne buur Saalum du looloy tutam waaye tiitaru nguur gi moom mooy loolu buur booba jamono jooju Anushirwan la tuddoon mu daal di ñëw nettali ko bi mu ko nettalee mu daal di yónnee ca buurub arab ya mu yónnee ca mu bind Nuxmaan ibnu Munsir ki nga xam ne moo doon buurub arab ya jamono jooju Nuxmaan daal di yónni Abdul Masih daal di woo Abdul Masih daal di ko nettali li nga xam ne moom la ko Anushirwan wax Abdul Masih nekkoon na koo xam ne ku gudd fan la nee na dund na juróom ñaari téeméeri at fekkee na l'islam sax waaye dugg ci l'islam Abdul Masih ne man kat yaakaaluma ci kenn lu mooy sama najaay Satiiwu ca Saam mu daal di ko xebal ca Satiiwu mu ne nag boo demee balaa ngay xam ne xam na daal ba ko wax man daal ki ma bëgg nga mu firil ma ko gént gi mooy koo xam ne moom da ngay ñëw rek mu wax la li nekk ci yow te yow doo ko wax Satiiwu nag nee nañ koo xam ne la woon ku doyoon waar la moom yaramam bi bopp bi rek moo ci xam yax li ci des lépp yàpp la bu dafa daan toog ba si kanam rek daal dina për daal di naaw nekk ci jaww ji dana ci xam ay fan su del see nag di wax ay xibaar ñi di koy déglu Abdul Masih daal di ñëw ci Sati fekk Sati ma ngi waaj a dee bu mu ñëwee nag mu daal di Sati daal di ne sifét daal di ko xool nekk Abdul Masih ala jamalin Masih ila Sati waqad awfa ala dari baaso maliku saasan li tijaasil iwan wa qumudun niiran wa ruhyal mubisaan raa ibalan sihaban taquudu xaylan xiraban qad qatahat dajlata wa intasarat fi biladiha ya Abdul Masih isa kasurati tilawatu wa sahara saibul irawatu wa faada wadi sawatu wa qaadat buhayrata sawata wa xamadat naaru faris falaysa saamu li sati shaman wala babil li fursi maqaman yamliku minhum mulukan wa malakat ala hadadi surufat wa kullu ma huwa atin at dégg nga mu daal dina Abdul Masih war na gëlëm gu gaaw ñëw ci Sati te fekk kat Sati moom mu ngay waajal bàmmeel ki ko yónni nag mooy buurab Saasaan li ngir yëngu seen pale ba fayek safara sa ak gént ak Mubisaan ga mooy xaadil xuraati ba Mubisaan dafa gént ay gëlëm yoo xam ne dañoo cëmb ay fasang leen xommat te fas yooyu fasi arab lañ fas yi ñu ngi jéggi dex ak dillata tasaaroo ci réew yi mu ne ko yow Abdul Masih soo demee ba nga xam ne jàng alquran bëri na borom xet ba feeñ te mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam dex ak saawa ga daal di ñiis dégg ak saawa ga daal di ñiis ndex si saawa sa daal di ñiis seen safaraw faris ba daal di fay xamal ne Sati xamatut place ci Saam xamal ne Babil waa faris xamatuñ fa saxuwaay ay buur nag danañ buuru ci ñoom ay buur yoo xam ne danañ xam seen lim ay surafaat lañ luy toll ci fukki buur ak ñeent waaye nag seen nguur googa foofa lay am te xamal ne lépp loo xam ne nar naa ñëw rek ñëw na lépp lu nar a ñëw rek ñëw na parce que yaa ngi ko séentu kon xamal ne dana am dégg nga loolu la ko wax moo tax ñu ne fukki buur ak ñeent falu nañ ci ñoom waa ji daal dina loolu moom man du ma fi fekk bi Abdul Masih ñëw nettali ko loolu mu ne loolu du ma fi fekk waaye ci fukki xat ak ñett yi rek fukki xat ak ñeent yi rek fekk na fukki buur ak ñeent yëpp falu nañ fi ba dee kenn rek moom moo ci ñëw ba ci jamonoy Seydina Umar ibnu Xattaab mooy yas jurda bi Seydina Umar ibnu Xattaab demee ba def fat fu foofa booba lañ rey ki ca mujjoon daal di jël ndëppaayam la daal di ko muur ki nga xam ne mooy Suraqatu ibnu Malik moo tax ñeneen Suraqatu ibnu Malik bi muy dabi yonente ba pour bëgg ko rey bi muy gàddaay ñu ne ko dégg nga ñu ne yonente bi fa ko waxoon ne ndax doo rus keroog ba jullit ñi def fatu ca Irak bañ di lay dëppaayal Kisra mu ne man danañ ma dëppaayal Kisra mu ne ko waaw moo tax mu ne biñ demee ba def ba rey fa ba hubbi ko ba rey yas du jurda ki nga xam ne moo doon buurab Kisra jamono jooja dégg nga Seydina Umar ne ba xam ne mi kat li muy do urus dégg nga nañ ko dëpp parce que yonente bi waxoon na ko te ay waxam du fanaan Àlla loolu la nettali foofu mooy fay ak safara wa dégg nga ñiis ak ndox ma ak toj ak pale ba moo tax mu ne juddug yonente bi sallallahu alayhi wasallam mawlidun juddu la kaana bam nekk na minu ca juddu ba fii taalihul kufri ci digg kéeféer wala nga ne ci fenk ak bidigu taalihu neel xéeféer ya fii taalihul kufri ci fenk ak bidigu taalihu neel xéeféer ya ba baalul mbas
alayhim ci ñoom wa wabaawun ak dégg nga wabaalun musiba alayhim ci ñoom wa wabaawun ak mbas ak musiba moo wàcce ci ñoom ak mbas bidiw ab taaliwu bidiw la woon boo xam ne gisaane kat yi ak ñi nga xam ne dañoo xam xam-xami bidiw ak jabar yi ci lañ daan seetoo nee na ñu daan wax bidiw sàngam bu fenkee nangam mooy xew bidiw sàngam bu fenkee nangam mooy xew bidiw sàngam bu fenkee nawet dana am bidiw sàngam bu fenkee dafay bekkoor ak nangam loolu ci bidiw ab taalihu la mu ne nag dafa mel ni juddug yonent bi sallallahu alayhi wasallam bidiw ab taalihu la ci xéeféer yi waaye fenk ak yonent bi lim leen andil mooy mbas ak njàqare dégg nga waaw dégg nga moo ne juddug yonent bi sallallahu alayhi wasallam bidiw ab taalihu la ci ñoom waaye nag lim leen feeñalal moom bidiw taalib boobu musiba ak njàqare moo tax mu ne faaniyaan danaa ndokkeel bi ci juddu bali aminatu neel amina alfan lu ngëneel la allati yi ngëneel la nga xam ne suri fa teraleef na bii ci moom xawaawun xawaa mu ne maa ngi ndokkeel amina ci juddu yonent bi ngir ngëneel lim ci am te ngëneel loolu sax xawaa teddee na ci lu tax xawaa teddee na ci mooy xawaa leer ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam jaar na ci ruxumam kon am na ci teddanga ak bépp jigéen rek boo xam ne leer ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam jaar na ci moom waaye nag aminatu moom moo xam ngëneel lu mag la ndax moom moo ko jonjoo directement dara doxut diggante moom moo ko himbi moo ko wasin moo tax aminatu dafa gën xawaa ci googu wàll waaye nag d'accord nañ ci ne xawaa moom moo ko gën waaye moom it gën na xawaa ci googu wàll mooy wàll gi nga xam ne moom moo jur yonent bi mu baasara dégg nga wax bi moo tax lu tax ñu tudd ci xawaa man li xawaa ala lu ne al xawaa annaha waxal ne moom xawaa xamalat moo hëmb ahmada aw annaha wala da ngay wax ne moom xawaa nu fa saaw moo wasin bii ci ahmad déedéet xëmb ko wasinu ko kon fan la jëlee ngëneel li mooy jaar gim jaar ci moom rek yow ma naalat bésab juddu googu yow ma naalat mooy bés bi mu xamee bi wat yi ci kimbeem imnatu wax bin aminatu bintu wax bin min faqaarin ci puugare maa puugare ja nga xam ne lam tanal hu musu koo xam annisaawu jigéen ña te jigéen dootu ko xam gannaawam xam na ci puugare goo xam ne jigéen dootu ko xamati mukk ndax moom moo ko jonjoo mu ne wa atat andil na moom amina xawmaha famiyam bi afdala ci aji gën mi maa ci ka la nga xam ne ci ka nga xam ne xamalat hëmb na xablu ci njëkka mariama ala saaw kadib jànqade aminatu andil na xeetam li koo xam ne moo gën mariam moo gën ki mariama andiloon xeetam ba mooy kan mooy yonent yàlla Isa te yonent yàlla Isa kat ci ulul asmi la bokk waaye ulul asmi yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam mooy seen njiit moo tax mu ne sama tatu ndokkel na ko moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam al amlaaku malaaka yi de iswadahatu bi nga xamee ne aminatu himbi na ko wa safat naa saafaranu bi xawlihaa ca waxam ja wa safat naa saafaranu as-safaa ndaw si ñuy wax safa bi xawlihaa ca waxam ja ne xam na ndaw su ñuy wax safa booba ndaw ku daan wasin ca Makka moom mooy ñëw di la réewle si mën nañoo wax ne daal mooy sage-femme bi kuy wasin ca moom la daa yóbbu pour mu dimbalee la ci wàllu mat wi safa moo jut Abdurrahman ibnu Awf saaba bi ñuy wax Abdurrahman ibnu Awf nga xam ne bokk na ci ñu yonent bi béggaloon ci aljanna ci fukk yooyu Abdurrahman ibnu Awf ci la bokkoon moom moo xëppoon ci alal ci saaba yi moom moo Seydina Usman ibnu Affan ay magasin la woon yoo xam ne yàlla moo ko hubbil yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom nag kéemaan yi yonent bi andi xale bi mu juddoo moom moo ko gis moo tax moom moo ne ko nettali moo tax mu ne saafara nunu ca waxam ja lan la ñu wax moom moo gis yonent moom moo ne gis na yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu juddoo dafa sujjóot bu yàgg daal di mel ni xam mang mu xam daal di siggi joxañ baaraama mel ni mang mu xam yàlla ne allahumma rafiqa lala daal di téen xool asamaan xool boppam dégg nga jàkk ne ko jàkk dégg nga mel ni mang moo xam ne mang mu xam yàlla la dégg nga nee na bu yonent bi sallallahu alayhi wasallam juddoo leer ak bidiw yi dafa mel ni ñoom ñëpp dañoo wiisi ci néeg boobu nga xam ne fi la aminatu doon wasine ba sax leer gi leeralal leen ba ñoom foofu ñu nekk ci Makka ña ngay gis palais Qaysar yi ci Ruum te booba doxam ñaari weer la woon danañ ko yéeg weer wàcce weer doog a xàgg dégg nga mu yooyu nag mu ñu nettali mu ne saafaranu moo tax mu ne lii la ba nettali Rafian dafa ne yonent bi mu sallallahu alayhi wasallam bi mu juddoo Rafian mbir moom muy aji yëkkati raasoo boppam ba fi bu suyu ne ba fi saalika rafi nekk na ci boobu la yëkkati imaawun ak junja ilaa kulli suudatin ci gépp a sang maanaam dafay junja ak canga moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax lan raamiqan muy aji jàttar foo ay bëtam asamaan wa marma hayni man sanneeku waayu bëtu ka nga xam ne sax nu hoo jubluwaayam alxulwu mooy kowe xalaawu kowe la sanneeku waayu bëtu ka nga xam ne moom jubluwaayam ak yéeneem yëpp moom mooy kowe jëm ca jàll nit avancé rek
jàlla ci kaw jikkoom yi mu nekkoon yi nga xam ne dafa koy tax a xees ba bokkoo ko ci sarul bariyati mu jëmee ko ci kaw ba boole ko ci xayrul bariyati comme loolu mooy jëfi mbirum yonente bi sallallahu alayhi wasallam mooy xëy na mooy jubluwaayam kon nag bu xoolee li nga xam ne moo gën a kawe dafay junj rek ne kii mbiram lu fasee kawe la bàyyi nee na yonente bi sallallahu alayhi wasallam bi mu juddoo xoolu dara lu mooy asamaan mu ne mbindeef yi ñi gis asamaan moom moo ci gën a kawe moo tax yonente bi sallallahu alayhi wasallam bi mu juddoo asamaan rek la xool moo tax mu ne wata dallat jegeesi na suxur nu joomi leer ak bidiw ilay ci moom fa adaahat leeral na al arjaawu walli makk bi daw ihaa ci leer ak bidiw yi moo tax mu ne wataraat gis na moom moom aminatu xusuuru xaysara pale xaysara bir ruumi ci ruum yaraaha dana ko gis man ka nga xam ne daaruhu këram albataaw mooy makk ki nga xam ne makk la dëkk sax di gis pale xaysara yi ci ruum nga xam ne doxab ñaari weer la allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallim léegi nag mu jëm ca nampal ga